yal na yàlla nangu siyaar. murit mbaa yaa ngi waajal magalu Ahmadou Bamba gi. waaw maa ngi koy waajal mais aw ma paas de. kon de xamal ne di nga dem may naa la 2 junni paas. 2 junni. te di ko xeeb nag def naa ko addiya Ahmadou Bamba jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. man moom léegi sonnatuma si ak màggal gi moom sama dépense si màjjal bi laa koy kal damay xëy suba ba ngoon yor sama leket di màjjal lu ma am yóbbu sama kër asalaamaaleykum damay màjjal jëwriñ jàpp leen si waay paasu màggal lay màjjal akasa jërëjëf yal na borom Touba fay la nii la murid day tànn ab murid day joxe jëwriñ jàpp leen si waay paasu màggal lay màjjal damay màjjal asalaamaaleykum damay màjjal. Mais c'est quoi Madial? xamoo màjjal yow pour aller au magal. Mais je ne comprends pas moi. naka jekk ma xam ne déggoo olof ak sa leel bi di mel ni mburoog mayonnaise. Quoi? rien waxuma dara je dis que je dois collecter de l'argent pour aller à Touba Mbacké. Tu veux de l'argent pour aller à Touba? oui donne-moi 10 000 francs. Quoi? Tu es fou ou quoi? Tu veux de l'argent? oui oui. Va travailler. kii kum naan va travailler yow ak sa bopp bu ngand bi di mel ni naajo. yow sa bopp bi comme pataas. yow kon dégg nga olof. man maa la gën a dégg olof fuuf dama ko namp ba taxamtiku ko dëkk si dëkk bi boole ko defar dëkk bi. waaw boo defaree dëkk bi ba pare nga boole si joxe paasu màggal ak sa gàttaay. xam laajuma la. waaye xam yow tamit xampal góomu naar. tey dal naa si mais màjjal paasu màggal ndekete nii la amee xaalis. waaye lii kay moo tax booy koñ bi chaque jour ma gis la nii màjjal di safar waaye mais dam bi ci restaurant yi mun na togg waaye xaaral ma jóg dem gontu ji si màjjal gi. damay màjjal paasu màggal lay màjjal adieu. lu waay mën ci paasu màggal bi la Touba joxe yokku la de. boy. waa père dañuy màjjal de lu ñu suukaree café gi ñoo ngi ci safar gi. boy man maa la dàq màjjal. jugal fii sama koñ la demal màjjal feneen. boy loo may xoolee ndigal laa la jox de demal màjjal feneen. demal seen balaa ma lay génnal kur Baye Fall. Malick mon fils na nga def. waa papa ça va sant yàlla. mais Malick magal gi jege na de mbaa yaa ngi koy waajal. waaw père da ngay laajte. waaw man sax maa ngi waajal. màjjal naa si koñ ba am paasu màggal. doo ma fi bàyyi de sooy dem ñooy ànd. père man ànduma ak yow de sama gaay lay àndal. waa baax na Malick loolu du dara nañu ànd ak suñu gaay. papa bàyyi sa yi ngay def nag àndal ak sa moromu paay sooy màggali moo gën yi ngay def. Malick man duma ànd ak paay de 3e âge bi amuñu bëñ. màggal gi dañu leen ber di leen jox ay ruy ak ay fonde ba pare nga bëgg ma ànd ak ñoom. kon yow da ngay taamu looy lekk soo demee màggal. waaw lekk yu neex yi dina fa nekk may naan ay ruy. fi ñu daloon maag yow bi passé foofu la ñuy dalaat de dégg nga. lan père daloo foofu de papa ñun sax mënoo ànd ak ñun parce que njëmbat la ñuy jël. Malick bul sonal sa bopp oto mbott sax boo leen ko jëloon yéen laay àndal. waa baax na en tout cas njëmbat moom dañ lay tànc ba nga xam. waa baax na nañu ma tàncaa ba ma dee sax bëgg naa. waa baax na kon préparel demain soir la ñuy dem. demain soir ok mon fils je t'aime. waaw neex na je t'aime aussi mon père El Hadj Suluxu Ndiaye ancien combattant matricule 259 F10 30. ok Malick xaaral ma ñëw egg ci biir dama xaw a sonn waaye. allo waa fils waaw waxal ndànk ma ni heure départ dañ koy changé
demain fajar gi avant sam papa di yeewu naa jaar sa gàlle jël si la ñu dem Touba. non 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 mënuma la expliquer léegi naa la tegal tomorrow su ma la gisee incha allah yow pareel fajar gi rek. pare naa bu yàgg ba teg sama sac Malick lay xaar mu génn ñu dem màggali bàyyi kaag man rek dina xam ne maay baayam ku la mag ëpp lay sagar man lay jéem a teg dil. copain ñu dem ah. mais papa looy def si mbedd bi heure bi. yow la doon xaar Malick ila Touba. papa xoolal demal màggali sa màggal man ànduma ak yow de. hey Malick doo dem Touba bàyyi ma fi dee su ma demul doo dem. mais ki lu muy def nii papa doo bàyyi sama tànk. maa bañ Malick booy dugg Touba Lamp Fall ngay njëkk a seen. waaye loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko bàyyi sama tànk laa la wax. non non je refuse de te laisser. fi ngay dal laay dal foofu moo am ay sauce yàpp ak ay macaroni. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.